daal dem nag dabi Sonko ma nga nekk diggante Jogob ak Taïba Ndiaye jóge woon nag Jogob jëm Taïba Ndiaye waaye mu amoon nag tànk bu mu dog ci yoon wi xooloon na tànk bi nag xam na ne lii du tànku ñay waaye xam na ne lii itam du tànku nag waaye xam na ne lii du tànku xar tànk bi daal li mu ko jox mooy tànku gaynde waaye gannaaw nag dafay dégg gaynde waaye mosut a gis gaynde kon xelam ak xalaatam la doxal te gisul kenn kum ko laaj Sonko garde nag xalaat bi dem na nag Taïba Ndiaye nam ko daan defee léegi sax daanaka dem na ba dootul waxati waxi fo ndax ak mag dugg na ko ndax léegi mi ngi dugg nag ci 20 fukki atam kon wuute naag juróom-ñetti at yamoo amoon daan foo xale ca pénc ma te ñuy dem ak di gaañu ba tax ñu rawale ko kër nijaayam Jogob léegi nag fa la nekk jànge fa ba nañ leen ko waxe ma ne fa alxuraan jànge fa xam-xam yaroo fa ba nekk magam jëmm nga xam ne léegi buy ñëw Taïba Ndiaye waxtu wu ko neexee lay ñëw du dàkk guddi du dàkk bëccëg suy jógee Taïba Ndiaye ñëw kër nijaayam it waxtu wu ko neexee lay ñëw du dàkk guddi du dàkk bëccëg kon ñëw na fa def na fa 2 fan jàpp 3 fan Taïba Ndiaye kër ndeyam ak baayam dox waa jóge nag dellu siwaat ñëwaat Jogob ba mu toogaatee nag ba def fa lu mat ab diir baayam yónnee ko nag ndaw xamal ko ne ko dafa bëggoon mu dikk defaral ko nii yaayam bi xaddaatal ko defal ko wërmbal bi wërmbal ci jamono bi xam naa man ngeen di wax ne toilette yi xanaa loolu mu sàkkital ko ak wërmbal muy wanag woo yaayam di mën a suturloo buy sangu defaral ko néegam xaddal ko nga xam ne daal lu gàtt dana fa def xam naa ab diir ci liggéey boobu mu wax ko nag libaas it nangul ko loolu ne ko nag bu fekkee sax da ciy néew doole ndax mënumaa ànd ak moom jàppale ko waaye seega na ko nag jaru ko mel na moom rek dana ko man dama la koy yëgal rek ngir bëgg ne xamal ne lii la may defal si mu ne ko baax na keroog ba nga xamee ne war naa xëyaat nag moom jóge Jogob moom Sonko bi mu ñëwee ba xaajale diggante Jogob ak Taïba Ndiaye foo mu gisee woon tànk ba mu dellu fa gisaat tànk ba mu xool ko bu baax na naggam li ko daal di xam ne lii tànk gaynde la mu daal ne man de xam naa ne tànk ba ma gisoon keroog ak tànk bii benn la kon leer na ma ne tànk bi tànk gaynde la ni may def nag mooy su ma àggee Taïba Ndiaye dinaa ko wax waa Taïba Ndiaye ndax gaynde gi bañ leen a bett kuy duggati ci àll bi nga xam nooy def seen doom yi ñuy yónni ci àll bi itam ñu bañat leen a yónni ndax tànk bii ma gis tànkub Taïba Ndiaye la tànkub sëñ Ndiaye la te sëñ Ndiaye leer na ma ne xam naa fu mu nekk ay bokkam a nga fa kon nag dinaa ko wax waa Taïba Ndiaye daal di fay jógee ñëw fanaan asamaan set mu fekk nag mag ñi ak ay moromam ci pénc mi ñuy waxtaan léegi nag miis nañu ko ndax lim daan jóge Jogob di fa ñëw di delluwaat tax na léegi daanaka daal xam nañ ko nag léegi dootuñu ko xoolati benn bët lu dul bëtëb doom ci mag ñi bëtëb xarit ci morom yi mu dikk daal di nuyoo na leen man dafa am lu ma bëggoon a waxtaan ak yéen mag ñi na teg moromam yi na teg mu ne leen jamono yee ca gannaaw damaa jóge woon saa kër nijaay Jogob jëm si Taïba Ndiaye ma dog ab tànk boo xam ne xool naa ko xoolaat ko xam naa du tànku nag te it leer na ma du tànku gëléem te du tànku ñay mu jox ma tànkub gaynde sëñ Ndiaye waaye nag bëgg mun a gaawantu xool naa ko xool bu baax gannaaw mësumaa gis gaynde nag mënu moon a dogu ci ne gaynde la ma daal di bàyyi boobaak léegi nag mat na fukki fan tey jii nag bi may ñëwaat fa ma doge woon tànk ba gisaat naa tànk léegi day leer na ma ne gaynde la
mag ñi siggi xool ko gone yi siggi xool ko ñu ne ko Sonko loo wax mu ne tànk bi ma gis tey gisoon ko keroog benn tànk bi la te xam naa ne gaynde la ci lañ ko xamal ne ko nag Sonko yow àll bii di àllub Taïba Ndiaye diggante Balsand diggante Njóob nootoo guy jamaa nootoo jabaas ba keroog ngay dem jandeer gaynde musta am ci àll bi kon boo nee gis nga fi tànkub gaynde danga naan gis naa tànk te xawma lu mu doon waaye ñun xam nañ ne du gaynde ndax ñi di say baay maaseeg sa baay ñu ngi fi woon sanc dëkk bii fi la ñu taawloo fi lañ caatloo te daawuñ jóg ci àll bi ndax lu ñuy wut ci àll bi la ay xerak ay laatak sàkket ak matt ak lépp lu mën a doon ci àll bi la ñuy dem waxtu wu ne fekk nañ ci àll bi te mosuñoo gis gaynde Taïba Ndiaye ba Taïba Ndiaye daj kenn du la fi wax na ne mas naa gis gaynde kon soo nee nag gis naa tànkub gaynde dangaa gis ab tànk te xamul tànk bi doon mu ne leen li ma leen wax du tux tànkub gaynde la li ma ci bëggoon nag bu fekkee nangul ngeen ma ko dama bëggoon kenn ku nekk dugg këram ñu wut ngànnaay yi ñun ñëpp ñu ànd dugg ci àll bi seet gaynde gi bu nu ko gisee jëflanteeg moom ndax kat xam ngeen ne gaynde mënuñoo bokk ak moom àll bi te it leer na ma ne gaynde gi am na fiy bokk kon nag balaa daraa xew nanu àndandoo ñun ñëpp jàpp benn bis ku mën a yenu yat yoru yat ku mën a yor jaasi yor jaasi ku mën a yoru sémmiñ yor sémmiñ ku mën a am fital ñu dugg ci àll bi tasaaroo ci biir àll bi rëbb gaynde gi ba gis ko su fi gaynde gi nekkee day bootul bakkan yu ba dana fi jóge buñ teelee def nii nag rëbb ko ba gis ko jëflanteeg moom yàlla mën naa dogal gaynde du fi ma lor kenn ñu ne ko Sonko yow na nga meloon bi ngay gone ba nëgëni si daa yokk waay wàññeekuwut bi nga nekkee mag ma Sonko ñun gaynde buñ ko doon rëbb tey donte am na fi xam nañ sax gisoo gaynde tànk bi nga gis du tànkub gaynde loolu mu xam nañ ko waaye donte nag sax li nga gis tànkub gaynde la sunu ko gisoon tey jii gaynde gi noo yaakaar ne lañ koy def ñun luñ mënal gaynde sunu xel xalaatul ŋàbb ay yete ki jaasi wala ay sémmiñ naan da ngay reye gaynde mu ne ba léegi seen xalaat ñu ne ko sunu xalaat mooy nga bàyyi sa wax ji tëral ko te bañati koo wax te xam ne sunu xel xalaatul mukk naan dañuy seeti gaynde donte moom la woon te it da ngaa juum waaye gisoo gaynde man xam naa ne gisoo gaynde mag ña kenn ko nekk dugal ci kàddoom Sonko gisoo gaynde Sonko àll bi amul gaynde cay maam ba cay maamaat Taïba Ndiaye kenn mësu fee gis gaynde kon gaynde amu fi kenn mësu dégg gaynde kenn mësu dégg gaynde gu fi yëmmu nag bu doon ci fas ñu ne ñaxal gaynde day yëmmu ñu ne kon la nga gis du gaynde tànk ba nga gis du tànkub gaynde mu ne kon baax na daal di fay jógee ñëw ca kër ga waxtaan ak baayam ak yaayam na leen damaa demoon ca penc ma day ndax barkaati démb sama yoon wala mu fi mujj dama fee dogoon tànkub gaynde ci diggante bi ma nattable naan moom laak du moom bi may ñëw sama yoon bii nag ma delloo gisaat tànk ba faa ko gisoon xool ko bu wér ma ne lii tànkub gaynde la ma bañ nag gaynde gi lor fi kenn ma demoon ca penc ma nag doon waxtaan ak waa penc ma na leen ñun ñëpp na kenn ko nekk dugg këram waaj wut ngànnaay ku mën a am jaasi am ko ku mën a am yat ku mën a am fetal ku mën a am xepp ñu dugg ci àll bi seeti gaynde gi muy sëñ Njaay ñu jëflanteeg moom ndax lu ko mooy dina fi rey ay nit waaye nag ñoom gëmuñ ne sax tànk ba tànkub gaynde la te man xam naa ne tànkub gaynde la te nee nañ ma bu fekkoon ne sax du tànkub gaynde bu fekkoon sax tànkub gaynde dëgg la sax ñoom xalaatuñu mukk naan dañuy rëbbi gaynde wax naa wax daal ñu ne ma du tànkub gaynde bàyyim ne ko waa loolu ñu wax de man di wax dëgg mosuma fee dégg gaynde ci àll bi xam naa ne am naa juróom-ñetti fukki at te itam lépp lu ma am ci kër gi def ko ci muy ay sàkket ak ay xer ak ay bant ak loo fi gis ci àll bi laa ko jëlee waaye wax dëgg yàlla mosuma dog tànkub gaynde mosuma gis gaynde mosuma dégg sax yëmub gaynde yaayam ne ko Sonko dama yaakaar na ngaa juum rek gis nga tànk xamul tànk rek waaye yaakaar naa ne la nga gis du tànk gaynde mu ne kon baax na Sonko ne na waa penc ma kon baax na wax na wa ndeyam ak baayam ne leen kon baax na daal di fay yendu ba ngoon jot mu daal di fay jógee dellu siwaat nag jogob
kër nijaayam na nijaay mu ne ko naam mu ne ko man day keroog jëlee sama yoon wala ma doon dem Tayba ci diggante bi dama fay dog benn tànk ba nag ba ma ko xoolee du tànkub nag du tànkub gëléem du tànkub ñey te ëpp na bu xar tànk ba lam ma joxoon booba mooy tànkub gaynde waaye nag amu ci woon lu ma wóor ma bàyyi waxuma ko kenn sama yoon wii ma demee nii bëkki démb nag Tayba Njaay bi may dem ba ci yoon yi fa ma doge woon tànk booba gisaat naa fa tànk ba xam naa ne bi ma ko xoolee dëgg xam naa tànkub gaynde la wax naa ko nag sunu waa dëkk fekk naa ca penc ma wax laa leen ko ñu wedd na ma du tànkub gaynde te bu doon gaynde it ñoom duñ ko dabi wax naa ko it saa baay ak saa yaay ñu ne ma ñoom day gëmuñ ne tànkub gaynde la ndax sama baay ne mi juróom-ñetti fukki at yu tegal te nee na mësta jóg ci àll bi guddeeg bëccëg dem na fa waaye mësta gis gaynde mësta dog tànkub gaynde ba tax na ma gëmul ne gaynde la waaye nijaay mu ne ko naa mu ne ko la ma gis tànkub gaynde la de mu ne ko gaynde mu ne ko gaynde nijaayam tontu ko daanaka la ko ñoo ñëpp tontu ndax loolu la xam ne ko man de xam naa la xam-xam bu toll ni xam naa ne mësuma laa xam ci wax lu amut dëgg la nag ndaw nga te xëy na xamoo fi ci àll bi waaye gëm naa ne day gaynde amut ci àll bi waaye nag su fekkee ne gis nga ne yow tànk ba tànku gaynde la kon mën na maa jàpp ne soo ko waxee rek lu wér la kon tànk bi gëm naa ni kon tànku gaynde la gaynde nag mosuma ko teg bët te gisuma gisit ko wax ci diggante tig-tigal bii ñu tund ci tund bi ñu nekk mu ne ko baax na ñu teg ci ay fan mu jógewaat nag jogob kër nijaayam ñëwoon nag ci liggéey bi nga xam ne moom la ko baayam doon liggéeyloo ci Tayba Njaay muy takkal yaayam ab néeg defaral ko wanag ak war a sàkkit na kër gi nga xam ne daal dana fa def ab diir ci Tayba Njaay mu ne fa waaye ñu gis nag ci moom jikko yoo xam ne laataa mu doon dem ñu koy joxe ji jàngu nekkutoon ci moom gis nañ nag ko jàmbure la moom Sonko waa Tayba Njaay seere ak jàmbureem waa Tayba Njaay seere nañu ak nangoo liggéeyam waa Tayba Njaay seere nañu kàttanam waa Tayba Njaay seere nañu lu baree bari ci moom loo xam ne xamuñu ko woon ci moom nga xam ne nijaayam moo ko def ci moom diine jumat sëkkitam la àndal boole gi itam bëgg alxuraan lool nga xam ne daal Sonko waxtu wu ne benn mu ngi liggéey ñaar mu ngi julli ñett mu ngi jàng foofu lay baagante loolu nag tax na waa Tayba Njaay bëgg nag Sonko lool ba nga xam ne ñaare su toogee ci seen kër sax nekk ci yooyu waa penc ma dañ koy woolu ngir mu ñëw toog ci ñoom ñuy waxtaan ba benn bis ca biir waxtaan wa ca penc ma mu am fa génn góor gu ñuy wax bësi moomu nag moo ñëw ca penc ma jéggat jox mu kàll fi loxo daal ne man de am na biig lu ñëw sama gétt ak till juux na fa fàdd na fa aw nag Sonko jóg taxaw na ko curki cam xam nga ne till du fàdd aw nag till atnul aw nag fii laa leen waxoon na leen dog naa tànkub sëñ Njaay ci àll bi yéen waa Tayba Njaay yëpp ngeen maase na sëñ Njaay amut ci àll bi tànk ba ma dogoon nag tey jii leer na la ne sëñ Njaay la woon te xam ngeen ne kon sa nag wi ngay wax moo ko fàdd waaye till du fàddu nag mag ña geesu na ko léegi nag mu ne la ma waxoon keroog laay waxaat tey daal ne borom nag wi su kenn nanguut a jóg yow demal dugg sa kër jël ngànnaay ma dugg suñu kër jël ngànnaay nu ànd ma ak yow dabi sëñ Njaay ci àll bi borom nag wi ne ko man aw nag duma ko dabil sëñ Njaay te yëruma benn ngànnaay bu dul ay yet ak ay jaasi aw nag jaraluma bakkan mën naa ko muñ gu rafet yàlla ma ko joxoon kon su ma ko yàlla xañee ma muñ mu ne ko yàlla xañu la ko de yàlla xañu la ko de ragal la ko xañ mu ne ko waa jërëjëf mu ne baax na
sëñ Njaay bis bu laay laalaake dana xam ne wutu na ma ak yow dafa laalugul laalaake rek ñu bàyyi teg ca ab diirati benn bis ca yoor ba jigéen ñi fërxaloo ca teen ba daw yoo koy jàpp kaw jàpp suuf xam nga teen yooyu nag teen bi dafa xaw a sore ñi ak dëkk bi nga xam ne dina jege téeméeri mètre ñii daw wut si dëkk bi amu ci kenn ku yor paan amu ci kenn ku sol dàll ñii daw taañaañal yoo koy jàpp kaw jàpp suuf waa penc mi jóg taxaw jigéen ñi ak ne sër pënd bi jàpp kaw jàpp suuf ñu ne lan la lu xew ñu ne gaynde gaa jox ca teen ba fàdd na Aysa te fekk na kat Aysa nekkoon jigéen ju ndaw ba noppi boot teg ci Aysa mu daal di wëndeel boppam moom Sonko ñu ne ana jëkkëri Aysa ñu daal di wooyi jëkkër ji ndikk na ko am na lu xew de mu ne ñu ne ko demal ca teen ba jigéen ñi kat fii lañ ñu fekk ak yuux ak xil kenn ngabut ci paan kenn solu ciy dàll nee nañ sa njaay fa juux ca teen ba te fàdd na Aysa mu dem xooli ko fekk Aysa dee ñu dikk nekk ci diggante rob ba ak defar ba ak denc ba bañu robee defar denc ba ca suba gën ak ñu def dëj bi di waxtaan ca tàkkusaan Sonko ñëw fa dikk ne ko gannaaw bu ma la waxee sigil ndiggaale jaal sa soxna jaale waale la it sët dama lay xamal ne la su doon sama sago la nga dugg sa kër jël ngànnaay ma dugg sama kër jël ngànnaay maa yow nu ànd dem dabi sëñ Njaay biram ne ko man Aysa ay bokkam dañ maa wóolu woon may ma ko am ci man yaakaar jox ma ko yor naa ko yor bu rafet ba ma ko yoree ba bisub tey jii ma ko jébbal borom bi tabaraka wa taala mosuma def lu ma naqari mosuma wax lu ma naqari ay soxlaam lu ma ci mën def naa ko waaye nag di jël sama bakkan nag di ko toftale bakkanam du ma ko def man du ma dabi gaynde mu ne ko yow gaynde xañ la soxna mu ne ko mën naa koo takkaat mu ne ko mu rey sa doom mu ne ko su ma takkee jabar mën na ma amaat doom mu ne ko mu fàdd sëb sët mu ne ko sët bi yàlla ma ko joxoon yàlla jël na ko teloo naa ko waaye du ma tax dabi sëñ Njaay Sonko ne ko baax na laalagut laalaake sëñ Njaay bis bu laalee laalaake dana xam ne laal na laalaake waaye nag gannaaw yéen da ngeen ragal baax na ñu bàyyi ba teg ci lu war a mat weer benn bis Sonko nekk ca pénc ma di waxtaan gétt ga nga xam ne nag moo di gétt ak boppam gi nga xam ne ca la ay nagam nekk nagi baayam nagi sëñ tay ba rakk ji ak nagi yaayam gétt ga ma ngi ca ginnaaw kër ga nga xam ne diggante kër gi ak gétt gi war naa jege genn wàllu kilomètre muy gétt gu mag sëñ Njaay baraxlu ko tikki fàdd fa nag wenn nag wu jigéen wu ñuy wax saya xam nga da ngay dégg saya mooy nag wu mag ngay dégg sax baykat yi bu ñuy bay di kañu di xamle ne yëkk mbon di nag wu jigéen saya sàkket xand jaase kili bitig mbaam gu naa ba seq saa ba ngaaj maanaam lu ci mat ba motti di naan yëkk su matee dëgg ba motti mbondi lay tudd moo tax ñu ne yëkk mbondi ñu ne nagu jigéen su matee dëgg ba motti saya lay tudd saya ñu naan diw di am naw saya mooy fa la màggaayu nagu jigéen mën a yem moo tax ñu naan yëkk mbondi nagu jigéen saya ñu ne aw sàkket it nag mi ngi yem ci xànd sàkket lu mu réeri aw xànd lay doon gone du ko attan kooku mooy xànd moo tax ñu ne yëkk mbondi nagu jigéen saya sàkket xànd ñu ne jaasi ne moom kilibiti la jaas ju ma dëgg mooy kilibiti waaw bu ñu nee jaas ji kilibiti mooy jaas ju mag ñu ne mbaam ñu ne ngunaaba ponkalam mbaam muy tudd ngunaaba waaw bu ñu nee mbaam ma de ngunaaba la ñu ne kon de mbaam ma rëy na fa la rëyaayu mbaam mën a yem mu ngoog ñu ne ginaar ñu ne bu dee séq lay saa ba ngaaj lay tudd
Saba Ngaañ mooy ceq gu mag moo tax nga dégg ñu naan yëkk mbonni nagu jigéen saye sàkket xand jaasi kili biti mbaam gu naa ba seq Saba Ngaañ loolu la baykat yi ndandi daan faral di kañoo nag woowu nga xam ne nag moo nekk ca gétt gi di saye di nagu mag ba sëñ Njaay saraxloo ca gétt ga nag wala fàdd sëqal ci béjjën yi nag di ko diri génn gétt gi wuti nag àll ba yaay sonk séen ko daal di làqatu ba gaynde ga jàll mu daal di ñëw ci kër gi di lox ñu ne am na lu xew dañu ne lan la mu daal di génn wax borom këram ne ko sëñ Njaay mi sonk ko waxoon ne dog na tànkam day def na lëf mu ne ko nag wa ma tudde woon day fàdd na ko baay bi ne ko mu ne ko lii de xam fu ñu koy waxee nag woowu nga xam ne moom la sonk tudde ni ko sonk fonke ni mu la fonke la ko fonke baa nu ko raw waaye nag lu ciy pexe mooy bëgg ko kenn wax de ñu ne mënu ko ñàkk yëg de ndax sonk ba bu sit nañu ci gétt gi lu man ñetti yoon baay bi nee nañ ma wooli sonko nu yëg baayam ne ko sonko mu ne ko naam baay mu ne ko yeggal suuf mu toog mu daal di woo sëñ Tayba rakk ji ne ko sëñ Tayba mu ne ko naam mu ne ko wol ma sa yaay te ngeen ànd ñëw sëñ Tayba daal di woo yaay ji dugg si sëñ Tayba dugg si sonko toog baay bi na leen dama am ak yéen waxtaan sonko mu ne ko naam mu ne ko biram naga ma nu mujj mu ne ko nagu de gay dëgg fàdd na ko mu ne ko nu biram def mu ne ko nu muy def mooy toog muñ mu ne ko sonko mu ne ko naam baay mu ne ko jëkkëri Aysa ja te gaynde ga fàddoon ko ba rey ko rey kam bootoon rey doom jëm ëmboon nu mujj mu ne ko nu muy mujj lu may toog nee na bu amee xaalis day wuti jabar bu ci amee jabar mën naa am doom sët bi yàlla ko joxoon mu ne ko sonko mu ne ko naam baay mu di ko limal lu war a mat juróom-ñeenti motif yoo xam ne sëñ Njaay def na ko di ko dellu si xelam sëñ Njaay ba àgg na ko sonko mu ne ko naam mu ne ko diw gënu la diw ëpp la muñ diw gënu la juddu diw ëpp la alal diw nangam te gënu laa gore ñoo ñëpp nag fa ñu muñee te yàlla tax war nga faa mën a muñee te yàlla tax mu ne ko bàyyi looy wax mu ne ko sa nag ba nga tuddee woon sa yaay kor ndeye gën di saya mu ne ko sëñ Njaay fàdd na ko. Golden is on track.